أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yi baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax a baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne fii ci daaray Talabul Hilmil Asrar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ñi nga xamante la gan lañ ci seen bi ñi ngi soog a yem ci vidéo bi nañ abonné bala ñoo jàll ndax abonné gi mooy waral bépp vidéo bu dugal rek danga koy mën a gis automatiquement te bu ngeen seetaan vidéo bi ngeen di ko sem googu mooy jërëjëf mooy seen jërëjëf ci ñun su ko defee ñi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak safoo gi ak bëgg xam-xam woy ngeen woy di leerlu secret yi loolu tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax su ko defee ñu indi leen tey secret bu yéeme secret bu doy war secret bu jaaro bii nag moom jaaro bu doy waar la sax donte jaaro bare na ni ndoom ba bare téere bare noonu la jaaro bare ndax lépp lu am njariñ ak bareem day màndargaam am njariñam comme bi maanaam nit da ngay gis nit ñëw ci àdduna tudd benn tur masalan Cheikh Ahmadou Bamba benn tur lan ko xamee waaye ba mu demee ba njariñam bari ba mu daj àdduna kàpp daj suuf sépp kàpp ak njariñam li mu am ci tur ëpp na ñaar téeméer tur boo ko doon lim njariñam moo ko wone Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njariñam li mu am ci tur ëpp na ñaar téeméeri tur li ko war a mooy njariñ li moo bari kon nag jaara moom bu baree bari gi yàqu ko ndax njariñ li moo bari kon te ñu bëgg leen cee baax secret bu doy waar bu yéeme su ko defee ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax képp koo xamante ni dafa bëgg mbooloo bëgg bayra bëgg wërsëg bëgg lépp lu muy lijjanti ci nit bu demee kooku jox ko da fexe am jaara bi sax leen rek lañu ñaan képp koo xamante ni ku dëng koo xamante ni jubut daal dafa dëng bu amee jaaro bi lim ci wut daal ñu ngi koy ñaanal bu mu sotti waaw yàlla bu mu sotti ndaxte ñun ñi jub ñi te wér te baax moo tax ñu jóg ñoo ñu tax a jóg waaye jaaro boo ko amee pare dëng juboo boo ko takkee boo nuyoo nit mu nuyu la loo ko laaj dina la ko jox kon loolu dafa yéeme waaye joxuñu ko ngir ñi nga xamante dañ ci lor seen moroomi doomi aadama ñi tax ñu génne ko mooy ñi nga xamante dañ ciy jariñu insha allah ñu wax leen nag naka ngeen di liggéeyee jaar bi yadullaahi fawqa aydihim wuduudu haadi loolu ma wax loolu ngay bind yadullaahi fawqa aydihim wuduudu haadi yéene ko gis noonu ci écran bi yadullaahi fawqa aydihim wuduudu haadi mi ngi noonu ci écran bi leer na nañ ñaata yoon nga koy bind 40 fois gis nga ko foofu leer na nañ tamit foofu ci suuf mu ne na boo paree ak lan nga koy bind nag mooy wax ji lan ngay bindee loolu mooy wax ji doo ko bindee n'importe quel daa doo ko bindee n'importe quel xalima déedéet dafa am nun koy bindee xalimak saxfaraan lañ koy bindee xalimak saxfaraan am na garab gu naan saxfaraan xalima googu ci leen koy bindee xaw na jafe nag mais kum ko jaral rek moom mën naa jàpp ne ci moom bu baax insha allah ak daayu saxfaraan boole ko misk ak waxis leen mooy lem loolu la ñuy binde loolu noonu téere boobu loolu lañ koy boole binde ko xalim ak safaraan ak misk ak lem moom lañ koy binde soo ko bindee pare nga wut jaarub xaalis lem ko ba mu ndaw ba mu tuuti nga dugal ko ci kaske ko jaaro bu yéeme soo ko defee da nga gis ci sa bopp ak yokkute goo xamante ni boo amuloon alal dina la yomb te boo ko tekkee lépp looy lijjanti dina sotti incha allah kon yéen ñi abonné ngeen abonné
jaaro bi nag li muy bañ mooy li ànd takk ko di di jaxasoo daal mooy sobe wala nga takk ko di dugg ak moom ci bàmmeel kese loolu rek lay bañ lu dul loolu nag jaaro bi bañu ko jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah